waa Mouhamed num ñu toppee nii lan moo dal sama doomu mbokk mi danga ko war a wax boppam nag xëy na dina soppeeku ku am ñeent fukki at nu muy soppeekoo daa jaaduwul kat muskàllaf gu day ni moom nekk ci ay xuntu nii rek di ci wéet bàyyi këram geek lalam yu bakkane yële ak soxnaam si am alal gële mel ni Xadija te mu mënoon a am lu ko neex ci biir Màkka nit ku sañ a tooñ suñu yàlla yii di Uza ak Manaat boroom xéewal yi ak Laat di yàlla yi suñuy xeet ak suñuy jëf ak ubal mi yor suñuy mbir te duñu aaral suñuy jégg yi góor ñu mel ni moom ñooy lox seen bopp bañ a nangu ngëm ci mbooloo ak a doy waar loolu jaxase àdduna weddi la ak ku gëmadi tiit naa lool ci mbiru Muhammad damay am njàqare saa yu ma gisee marché bi wér loolu damay junj ni duma ko gisaat ci at mi di ñëw يا أبا طالب يا أبا طالب أبا طالب Sayd defal ndànk ndax Muhammad wàcc na jóge ci xuntum Xira déedéet gisaguñu ko ba tey Xadijatu de moom ma yónni dafa jàpp Muhammad mi ngi ci yow xëy na fa nekk kër Babacar laajte naa ko foofu kon ba léegi mu ngi ci xuntima ñetti fan Muhammad yàgg na fa yoonam bi tiital naa ko lool ci xunti mi mu ne xawma lan la fay def waaye nag wéetal sa borom ciw doj dana tax nga gën a xam àdduna اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم nga muuroo malaanam ma rek wax yi ngir dafa diis ci moom lool ba kàttanu yëkkati loxoom sax amu ko ma ngay lox ñaq wi ma ngay siit ci jëba wante nag wax na Sayd lan moo dal sama doomi mbokk mi Muhammad ba mu nekkee moom dong ci xuntuma di jaamu yàlla malaaka ma da koo dikkal ne ko jàngal Muhammad tontu ko ne ko mënumaa jàng mu dellu ne ko jàngal ay yooni yoon jàngal Muhammad tontu ko ne ko lan laay jàng malaaka mi tontu ko ne ko اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Muhammad bi mu jàngee aay yooyu ba noppi dafa mel ne dañ koo bind ci xolam. Jibril nag moom dem. Jibril bi mu génnee moom Muhammad ca xuntuma fa daldi dégg baat ci asamaan. yow Muhammad yow yaay ndawal yàlla man mi maay Jibril. nii nag la Muhammad delloo këram nettali Xadijatu la mu gis. Xadijatu ne ko bégal sama doomu baay te nga dal. giñ naa nga xamante ni bakkanu Xadijatu mi ngi ci loxoom maa ngi yaakaar nga nekk yonantu xeet wi. yàkkan yéen a yëg xabaar bii yow Seyd. ñi ko njëkk a xam Xadijatu Aliyun ak Abu Bakrin. ak yow doomu jiitleem la. moytul siiwal mbiram ci Makka te nga wax leen ni baayam bi ko yoroon ba léegi mu ngi ak moom mu ngi ko téye te du ko bàyyi mukk. Muhammad andi lu mu bëgg ci woogu mi woo mbokkam yi. xaw ma ci dara de moom laay laajte pour xam. xuntu mi ak malaaka yi lépp bidaa la kon lan la Abu Sufyaan wax. ñoom banu Hashim la loolu soxal. naka lay nekkee lu ñu sos. loolu xanaa du benn yàlla moo wàcce woon lu jiitu loolu ci Nuux ak Muusa ak Isa ak bépp yonant. Mus'ab kooku kan la. Jaafar. lu nekk ci sa loxo Jaafar. aw saar la ci alxuraan. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت صدق الله العظيم. Jaafar ndax dangaa nekkoon ci moom bi yàlla di wàcce ci moom baat yi. mi ngi doon lox ci biir malaanam bëñ yi mi ngi doon cëg-cëgi mi ngi doon jéem a téye yaramam waaye mënu ko woon mu tiit daal di yeewu daal di wax ni مرحبا برسول الله في مدينته المنورة. مرحبا
مرحبا